أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ak soppe ILAF TV ñu ngi leen di nuyu bi gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen ngir présenté leen xamal leen ana lan mooy ILAF TV. Télévision Institut international de l'islam et de langue arabe sans frontières, chaîne la boo xam ne dafay yëngatu ci presse islamique di yëngatu ci wàllu yar, ci wàllu njàngale, ci wàllu yeete ak ci wàllu culture. li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy fexe ba jullit yi gën a sopp làkku arab, ndax ku wax l'islam rek wax arab. waaye itam ILAF TV dafay dox ngir tasaare xam-xamu l'islam yi ak lépp luy yokk yaru l'islam ci biir jullit yi. ILAF TV dafa ñëw ngir yokk niveau ak tolluwaayu ndongo daara yi, élèves yi ak étudiants arabisants yi nekk ci école yi ak institut yi ak université yi. ILAF TV dafay dox ngir gën a yokk yewwute ak culture bépp doomu jullit. ILAF TV dafa ñëw ngir dimbali population yu ñu mën a ànd ak seen jamono, mën a am déggin bu wér ci événement yi nga xamee ne mooy xew ci actualité yi, waaye ngir mën a dund ak événement yooyu ci anam bu mucc ayib. ILAF TV dafay dox ngir lépp luy indi bennoo jullit yi ak jegeel déggini mbooleem kuréeli l'islam yi nga xamante ne ñoo fi ne. loolu nag ILAF TV mu ngi ci ciblé population addina bi yépp de manière générale, waaye itam mu ngi ciblé Sénégal ak bépp doomu Sénégal, moo xam mu ngi ci biir réew mi wala mu ngi ci biti réew. waaye itam plus particulièrement ILAF TV mu ngi ciblé toute la commune de Yoff ak bépp doomu Yoff fu mu mën a nekk. loolu nag pour jëmmal ko dinañu ko jaarale ci ay activité ak ay moyens yoo xam ne mën nañ ci tudd wàllu jàngale, joxe ay leçon ak di jàllale xutba aljuma yi, waaye itam waxtaan yi ñuy def muy bayaan yi ci aljuma danañ ko jaarale aussi ci ay conférence, ci ay émission, ci ay vidéo ak ay audio ak ay publicité. domaine bi nga xamee ne nag si la ñuy defe sunuy activité bi ci njëkk mooy jàngale làkku arab ak lépp luy xam-xamul islam, waaye itam dinañ def ay étude de poème, jël yenn xasida yi def ci ay waxtaan, jàllale xutba juma yi, jàllale waxtaan ak bayaani ajjuma yi, waaye itam danañuy gaaral mbokk yi ay conférence, moo xam ci ay vidéo la, moo xam ci ay audio la. waaye itam ILAF TV danay fexe ba di joxe gis-gisu l'islam ci xew-xew jamono. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. أيها الإخوة المتابعون لقناة ILAF TV، إليكم نبذة تعريفية لهذه القناة. تلفزيون المعهد العالمي للإسلام واللغة
اللغة العربية بلا حدود قناة إعلامية إسلامية للتربية والتعليم والتوعية والثقافة، تهدف إلى غرس حب اللغة العربية في قلوب المسلمين ونشر العلوم والتربية الإسلامية في أوساط الشعوب المسلمة، ورفع المستوى الأكاديمي للطلاب والتلاميذ المستعربين في المدارس والمعاهد والجامعات، وزيادة الوعي والمستوى الثقافي لأبناء المسلمين، ومساعدة شعوب العالم على مواكبة الأحداث وفهمها والتعايش معها بصورة أمثل، والعمل من أجل وحدة المسلمين وتقريب المفاهيم بين الجماعات الإسلامية المختلفة، كما تستهدف المجتمع العالمي عامة والسنغال والسنغاليين في الداخل والخارج خاصة، وبلدة يوف وأبنائها أينما كانوا بصفة أخص، ويتم تحقيق ذلك عن طريق أنشطة ووسائل نذكر منها الدروس والخطب والأحاديث والمحاضرات والفيديوهات والصوتيات وحلقات النقاش والإعلانات. أما مجال العمل فهي تعليم اللغة العربية والدراسات الإسلامية ودراسة بعض القصائد وتقديم الخطب والأحاديث الأسبوعية وعرض المحاضرات والفيديوهات والصوتيات وإعطاء وجهات النظر الإسلامية في أحداث الساعة. Chers téléspectateurs de ILAF TV, voici un aperçu sur votre aimable chaîne. La télévision de l'Institut international de l'islam et de langue arabe sans frontières est une chaîne de presse islamique dédiée à l'éducation, à la sensibilisation et à la culture. Elle a pour objectif d'inculquer l'amour de la langue arabe dans le cœur des musulmans, de diffuser les sciences et études islamiques parmi les peuples musulmans, à élever le niveau des élèves et étudiants arabisants dans les écoles, instituts et universités, à accroître la conscience et le niveau culturel des enfants de la communauté musulmane, à aider les peuples du monde à suivre les événements et à les comprendre, ainsi qu'à œuvrer pour l'unité des musulmans et le rapprochement des concepts entre les différents groupes islamiques. Elle s'adresse aussi bien à la communauté mondiale en général qu'au Sénégal et aux Sénégalais, à l'intérieur comme à l'extérieur du pays, et plus particulièrement à la commune de Yoff et à ses habitants où qu'ils soient. Les contenus seront diffusés sous plusieurs formats: des cours, des conférences, des sermons et causeries du vendredi, des vidéos et audios, des émissions et des publicités. Les domaines d'intervention sont l'enseignement de langue arabe et des études islamiques, l'étude de poèmes, présentation de sermons et de causeries hebdomadaires, exposition de conférences, vidéos et audio, ainsi que l'expression de points de vue islamiques sur les événements d'actualité.